bul nier rek l'effet de la Covid et de la guerre en Ukraine. C'est terrible. Ça affecte tous les domaines du monde. Parce que fii may wax ak yow nii. caddo boo daanele. céréales yëpp li ci ëpp ci àddina bi. ñu ngi koy béyee diggante Russie ak Ukraine. te malgré la guerre gis nga gazoduc bi nga xam ne moo jaar biir Ukraine ñu koy wax Nord Stream 2. non Brotherhood la bokkul ak Nord Stream 2. Brotherhood. mais Russie daf ciy fay Ukraine ba léegi. xam nga dañuy wax naan Macky Sall. dafa demoon Ukraine lijjanti ji céréales. Pourquoi le président de la Gambie n'est pas allé en Ukraine? Pourquoi le président de l'Union Merci beaucoup. C'est-à-dire président Union africaine dëgg la dem na fa di négocier ay mbiru céréales mais li nit ñi waroon a comprendre ci entretien boobu ak message bi mu waroon a dégager wu mooy le président de l'Union africaine daa dem toog ak koo xam ne daa am objectif ci nouvel ordre mondial mooy les Russes, les Chinois, les Indiens, les Brésiliens, etc., les BRICS veulent dédollariser l'économie mondiale. Problème de souveraineté monétaire boobu nga évoqué nag foofu lay amee solo mooy Afrique amul argument dans la marche vers le nouvel ordre mondial. mooy d'abord on n'a pas de pouvoir régalien de frapper monnaie au nom de l'Afrique. Ça je le comprends, c'est un problème. aussi li ngay wax diggante gis nga Le Figaro li muy def ak diggante France ak Sénégal nag neexewul ni ko gaa yaakaare parce que entretien président Macky Sall boobu ak Vladimir Poutine mais neexul président France. Ça tout le monde le sait. Donc depuis lors récemment rek président France bi xam nga président Sénégal daa recevoir Marine Le Pen. mais neexul président France mi ngi mel ne tey Sonko dem Sénégal dem France kii recevoir ko Macron. lan la waa France def après quelque temps après ils ont dit que le président du Sénégal a donné combien de milliards à Marine Le Pen. Mais le président du Sénégal n'est même pas aussi généreux que ça. 7 milliards à donner à Marine Le Pen comme ça gentiment mais dañ ne état amul conscience ak morale ak yooyu dañuy guerre. Les États n'ont pas d'amis, voilà léegi nag li ci des mooy politique d'orientation économique yi nga xam ne mooy am en période de récession. loolu mooy yi ngay wax ni Marie Rose li mu wax lu am solo la mooy pétrole bi am na yoo